Abdou Fatah ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Serigne Macoumba bi. waaw tuuma toppoon na leen fan yële ñu doon wax ni ma ko waxee woon da ngeen doon def te mënu leen ba yokk joote ñëpp xamoon nañ ni mébét mi moo doon jéem. mais ñëpp xamoon nañ ni itam li ngeen bëggoon mooy taqale nit ñi ak jafe-jafe yi ñu nekkoon. mais est-ce que defu leen ko yëfi taalibe jëlee ko jëlee ko Pastef bu ëpp. jërëjëf sëñ Macoumba Bey ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare di ziyaare ñi ñuy déglu ñëpp di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. di nuyu monsieur le maire moom nga xam ne moom laa fekkanteen ci ligne bi di ko jaajëfal bu baax a baax. pour tontu sa laaj bi nga laaj bu yomba tontu la. xam nga te laaj boobu mel na ne sax yàgg na fi lool depuis jamono sëñ Modou Moustapha ci jumaa jeek travaux yu mag yi nga xam ne yëpp yoonu murid def na ko jamono bu ñu koy réaliser question bu mel nii dina ñëw ndax murid yi am nañ ingénieur wala dañuy dem rek ci atu murid bi noonu topp riir mi di ci doxal loolu dafa am bu dee ci liggéeyu Touba ca kanam bi tontu li lu yomb la liggéey bi Touba ca kanam di commencé 20 points la ñu waxoon ne moom la ñuy liggéey. wax ko ci kanamu sëñ Mountakha boole ñu ak Cheikh Bass convoqué waa AGEROUTE ak waa ONAS ñu bokk toog ab jataay ànd ak membre commune bi y compris monsieur le maire moomu def ay visite ci yenn points yi bi ñu defee yooyu ba noppi nag ci la ñu lancé benn appel de fonds ñu koy wax ab jaayante ñu lancé ko le 8 août 2020. yàlla dogal ñu réunir ci xaalis bu bëree bëri bu tolloog 1,5 milliard jàpp 2 milliards. bi loolu amee ci biir jaayante boobu dañoo waxoon ñi am xaalis ak ñi am ay moyens ak ñi nga xam ne am nañu xam-xam. li wuy si woon Touba ca kanam ci jamono boobu ñu lancé woon jaayante bi ci diggante ingénieur ak technicien ëppoon na 100 xam nga 100 personnes. ci ay ingénieurs ak i techniciens xajuñu ci liggéey boo xam ne dañ naan estimativement 2 milliards lay tolloo. donc kon bu ñu bëggee wax ne liggéey bi teguwutoon ci xam-xam loolu benn réponse la ci. beneen deuxième réponse bi ci toppaat mooy. 20 points yooyu ñu waxoon Touba ca kanam jël na ci 12 points. 12 points yooyu 6 yi pare na. 6 yooyu ci pare noonu muy yow muy seen journaliste muy ku mu neex. monsieur le maire moomu témoin la ci. mën nañoo dem ci 6 points yooyu ñu vérifier ko benn par benn ba xam benn ci yooyu dinañ fa fekk benn erreur technique. lii confirmé ne amul benn erreur technique mooy. boo demee ci fu mel ne yoon route de Belel. fi ñuy woowee Tokor ba. ñaari point ba mi ngi fa. bi ngay njëkk a jot tam sës ci marché Darou Khoudoss ak beneen ba nga xam ne moo tolloog Tokor ba. bu tawee ba noppi dem leen ngeen xool ba xam da ngeen fa fekk ndox bu fekkonte ne am na erreur technique da ngay dem ñu ne amul gravitation wala am na ay erreur technique yu tax ndox mi mënul dem bu tawee ba noppi boo demee doo fa fekk ndox. beneen bi ci topp mooy boo ñëwee ci arrondissement bu Ndam fii tolloog station Shell ba. foofu mooy point bi gënoon a critique sëñ Mountakha sax la ci daan teg baaraam di ko soññe. bu tawaan dañ daan utiliser ay hydrocureur pour ñëw pompe ko wala ñu bàyyi pour ñu aspirer ko wala ñu bàyyi fa ndox ma noonu ba nawet bi jeex mais oto daawu fa jaar. foofu waa AGEROUTE ñoom ñoo defar radier ba grille avaloir ba fa nekk Touba ca kanam moo ko defar assainissement ba Touba ca kanam moo ko defar. foofu bu fekkente ne Touba ca kanam ay liggéeyam dañoo jàpp ne amul teguwul ci xam-xam dem leen ngeen xool ko te point la woon boo xam ne ay at a ngi nii. bu tawee kenn du fa mën a jaar te boo fa demee actuellement bu tawee ba noppi doo fa fekk ndox. te loolu Touba ca kanam moo ko liggéey. yemul ci boobu donc boo demee buntu gendarmerie dem buntu sapeur pompier résidence Cheikhoul Khadim ak fi ñuy wax quartier Mbaye Wade te mooy fii arrêt bi nga xam ne fi la Sénégal dem ci di taxaw yooyu yëpp dañ koo boole regroupé ko créer benn station de pompage boo xam ne moo koy yóbbu connecté ko ci réseau ONAS bi. donc kon liggéey yooyu ay liggéey la yoo xam ne tegu na ci norme xam-xam yi mu war a am li tax loolu mooy. diirub ñu koy liggéey dañ ko ànd ak waa ONAS li may wax maa ngi wax sous le contrôle de l'ONAS. seeni directeur technique ñu ngi fiy ñëw di vérifier di superviser. di ko xool di ko saytu. Touba ca kanam am na bureau de contrôle Touba ca kanam am na responsable HSE. donc kon liggéey yu tegu ci xam-xam la. ci côté boobu. léegi nag xëy na question bi li ko indi rek. mooy débordement station Kër Niang station Kër Niang loolu mën naa laa wax ne nekkul ci responsabilité Touba ca kanam. Touba ca kanam bi muy liggéey bi ànd na ko ak waa ONAS bi ñu àndee ak waa ONAS liggéey bi depuis le début bépp point de raccordement bu Touba ca kanam connecté ci réseau bi ONAS moo ko autorisé yemul ci autorisé ko moo ko génneel plan yi jox ko autorisé ko mu connecté ci. exploitation wu assainissement bu Touba nag ci loxo ONAS la nekk nekkul ci loxo Touba ca kanam donc bu ONAS autorisé Touba ca kanam pour mu connecté dafay connecté. bi parce que ONAS moom moo xam capacité bi moo yor bassin bi moo xam li mu àtt nag li mu àtt nag Touba ca kanam moom danaan maa ngi dugg ci assainissement bi woo naa leen ci kaay leen xool li may def ñii laa ko bëgg a defee ndax ànd ngeen ci ñu ne waaw ñu daal di doxal. jërëjëf sëñ Abdou Fatah jërëjëf leeral nga lu bëree bëri Pape Bess bu fekkee amul loo koy laaj ñu dellu ci maire bi. non c'est bon mën nañ delluwaat si. waaw bon kon xam naa am na tuuti lu ma ci bëggoon doon. waaw bismillah.
waaw li ma ci bëggoon a dolli mooy ca kanam lépp lu muy liggéey bari na ay domaines yu muy liggéey yoo xam ne soit day nekk domaine de compétence commune bi wala muy loo xam ne état moo ko war a def waaye ñaar yooyu lu mu ci mën a doon duñu dañ ci di ànd ak ñoom maa ngi wax sous le contrôle du monsieur le maire toujours dañuy am ay réunion ak ñoom ñu am parfaite collaboration parce que ñuy jàppale Touba ca kanam lañ bu dee ci côté assainissement bi ñu doon wax service étatique yi ñuy liggéeyal ñi ci ëpp collaboration ak Touba ca kanam d'ailleurs sax ñëpp a rafet collaboration waaye maa ngi wax ONAS de par son directeur Ababacar Mbaye vraiment kooku ku jàppale Touba ca kanam la ci disponibilité am ak ci xam ne li Touba ca kanam di liggéey moom la waroon ñu nit ñu jàpp ne lii Babacar Mbaye di liggéey ONAS état wu Sénégal noonu la war ndax dañoo jàpp ne ñun talibé yi moom lu war ci dëkk bi noonu la war te ñu di ko def nag ci ndigalul Serigne Mountakha ànd ko ak Cheikh Bass mi nga xam ne mooy Cheikh Bass Abdou Khadir mi nga xam ne moom mooy yor kàddu Serigne bi jërëjëf sëñ Abdou Fatah monsieur le maire Abdou Lahad Ka est-ce que wax nga léegi daje ngeen bu yàggul ak sous-préfet est-ce que jël nañ engagement ci li ngeen wax ni mooy solution yi ñu ni danañ ko def waaw xam nga maa ngi nuyu sama jarbaat Abdou Fatah moomu di ko sant bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax démarche am ci en tant que qualité de président li mu nekk ci liggéey bi ci rafetal gi loolu di confirmer rek loolu moo wax lépp loo xam ne dañ koy def dañuy toog waxtaan ci ba ne nii la war a demee wala lii la war a defee muy commune ak service concerné bu mën a doon donc loolu moom lu wér la ñun ñëpp ñu bokk nag ci parce que loolu la ñu Sëriñ Mountakha sant ne yéen état commune Touba ca kanam nañu dama bëgg lépp ñu ànd kenn ku ci nekk jàppalante di seetlu ñu di ànd di yëkkateendoo di dóoradoo quand même ñu ngi ci aussi di ko def comme ni ñu ko waxee donc li nga wax nag ci li mu wax nag ci assainissement bi loolu rek la taw bii nag moom dafa spécial parce que fu mësul indoone nag rek man barki démb maa ngi xëy ci résidence Khadim Rassoul ci palais bi man ak sapeur pompier ci la ñu xëy suba ba ngoon maanaam sous-sol bi dafa rempli ba ci fenêtre yi waaw donc te loolu foofu kenn musul am ndox donc refoulé bi nga xam ne nag donc bassin bi refoulé na ko donc dafa répercuté ci kii bi ci bépp point bas boo xam ne nii am na léegi état bi waaw bu dee dafa spécial léegi nag li nga wax noonu ci état bi ñu toogee ak sous-préfet xool nañ ko xam nañ problème bi dem nañ waxtaan ci ak Serigne Bassirou bi nga xam ne moom lañ teg ci suñu kanam muy jawri ni liggéey bi dem nañ aussi ba ci Serigne bi leeral nañ ko yaakaar naa ne information bi yéeg na ba kilifa yi jot nañ ci ba moo tax directeur ONAS ñëw fi bari ki dem xool na ko nga xam na li fi xew donc dem na ñi ngi koy déglu ndax amul kenn ko yëgul ci Sénégal wala koo xam ne amoo information ci lii population bi du dund ak jafe-jafe yi waaw li tax ñuy wéy di amuk jaaxle te di leen bàyyi xel bu baax a baax mooy météo nee na asamaan si ba léegi setagut bu dolliwaatee fi mu ne nii dana am ñu génn ñeneen ñoo xamante ne nii est-ce que da ngeen am fu ngeen leen dëkkal yéen en tant que mairie waaw non xam nga li ma wax rek xam nga dëkk bi dëkk taalibe la ay ñoo ko bokk sa kër gee nga dëkk yow buñ jëloon ñetti famille dugal fa doo ko buñ bëggoon a dem dugg fa sama kër gii noonu keneen noonu liñ ci man niñ ko def li ci des nag ñu ngi xool sëriñ bi moom mooy borom dëkk bi mooy baat bi yëg na ko man dem nañ ba ci moom leeral ko lépp amul lu ko gën a méttee nag li askan bi di dund te métti ci ñoom gis na ko trop métti na ko lool waaw ndax man ak sous-préfet toog nañ leeral ko ba mu leer nañ ba xam na ko mi ngi ci it nag mi ngi ci ndax nee na ma lu ma ñor la jàkk daara ji ma sumb ak ndoxam naan mi ak ndoxam taw mi ñett yi moo gën a nekk mooy sama priorité mooy li ma gën a ñor lu ci daanu rek danaa song la ci des loolu moom ku ne ko xam Sëñ Mountakha ci volonté am ak ni ak yërmandeem ak ni mu bëggee nit ñi am jàmm xam ne saa buñ ne ko nit a ci jafe-jafe rek moom jàmmam jeex na des fois sax dafay metti nit nag boo lay liggéeyloo lu xew da nga ko wax ndax kilifa moom da ngay fexe ba mu xam na may àttee nag bu ci sa yoon waaye ki lay liggéeyloo moom lu xew na koo xam màggal gi li ci des bëreetul yaakaar nga ni jafe-jafe yi ñuy lim dootul doon gàllankoor buñ ñëwee non ma kumba xam nga nawet bi moom li ñu jot mooy ni journée xasaayit bi toll dana dund ndox mu ni toll
ndax dañ koo ñaan. ah waaw dégg naa ndaw si ci vidéo bi mu ni benn nuur daara ni rek doyoon na li ngeen. ñaan waaw loolu moom jot na ne ndox moom yaakaar naa ne danañ ko dund ren. loolu moom rafet nañ ci jot bu baax a baax. moom kay yàlla nañu yàlla dimbale ñu génn ci jàmm li sëñ bi wax. sëñ bi it ñaan na ndox mu bari. te barkeel tey ndoxam jàmm. loolu sëñ bi ñaanaale na ko. ni mu ñaanee mbas mi wàcc noonu la ñaanee ndox mi ñëw waaye noonu la ñaanee ndoxam jàmm. waaye ndox moom fii ñu toll. ndax liñ ci gis ren mosuñu koo gis. mosuñu koo gis. ndax daana taw daana def nawet ba mu jeex daawut àgg fii te tey benn taw la dawagun bu am solo mu àgg fii. kon nag ñu nañ ko séenu rek tey ñaan mu ñëw te ñi ko sëñ bi ñaanee ne ndoxam jàmm. waaye fi mu nekk daal li gën a wér mooy askan wi moom ñu ngi dund ci lu méttee métti. loo xam ne képp koo xam nga ne métti na. jërëjëf monsieur le maire vraiment monsieur le maire jërëjëf Abdou Lahad Ka maire Touba moom itam indiloon ñu kon ay leeral ci tolluwaay ba ca dëkk ba ak Abdou Fatah Gueye ak Cheikh Tidiane